asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk yi safoo seen rajo Baol Média FM 97.1 ci diwaanu Touba Mbacké ñu am mbégte kontaan te ñëwaat ak yéen seen émission li ci penc mi nag nekk émission boo xam ne dina waxtaane lépp loo xam ne que askan wi yeewoo ci diwaanu Touba Mbacké wala ñi yeewoo ci diwaanu Sénégal soxla na ko lépp rek dinañ ci ñoŋ ngir auditeurs yi parce que ñun lépp luy faj seen soxla rek ci la ñuy dox tey nag ñu am mbégte kontaan te dalal benn kàngam bu bokk ci parti démocratique sénégalais nekk responsable tudd Serigne Faye nekk fii ci diwaanu Mbacké Serigne Faye ñu jox la kàddu gi nga nuyoo. bismillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sante yàlla jël ci yonent bi sant suñuy waajur di ñaan Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi te wér ak sëñ Cheikh Jëmb Fall ñu yàgg fi te wér di muslu ci Macky Sall di musluwaat ci Macky Sall comme ni ko sëñ Moussa Ka daan waxee ci jasaawu Sakkoor di ba muy muslu ci mbaaxaan dafa jaaroon ca tur wa ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu askanu Touba ak Mbacké di nuyu Mbackois ak Mbackoise particulièrement nag ñi nga xam ne ni ñoo jàpp ne war na ñoo mën a fal Karim Wade daaneel Macky Sall ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di nuyu kilifa diine yëpp di leen dalal jàmm aussi ci émission bi di ñaan yàlla lépp luñ fi wax yàlla na doon luy jariñ te yàlla bu mu doon luy lore. waaw sëñ Mbacké tey émission li ci penc mi ñoo ngi seet si la Serigne Faye émission li ci penc mi ñoo ngi seet si la ngir waxtaan ak yow ci actualité nationale bi nag li ci gën a fës bokk na ci visite bi nga xam ne que membre comité directeur bi parti démocratique sénégalais defoon nañ ko fii ci département bu Mbacké mu xawoon a mouvementé trop loolu lan moo ci sa jàngat amaatu. parti buy dox rek parti buy dox loo ci gis rek day mouvement boo xoolee parti bu fa dara xewee dara yëngatuwul réunion ba tekkaaral ba mu jeex xuloo amul xeex amul waxante lu ñaaw amul du question ne ñi koy wax dañoo tegginuwul wala dañoo mel neneen mais Ablaye Wade daf xiiroo ak ŋaayoo daawuñu ko gis ci PDS la dëkk ba mu nekkee ci opposition bu njëkk sax avant muy ñëw ci pouvoir boobu la gënoon danse léegi gars yi màggat nañ te ñi ñëw léegi peut-être que comprendre ñu racine PDS. mais ñu jàpp ne yéen seen parti bi maintenant armée mexicaine la fi mu nekk ku nekk rek yow yaay leet na. armée mexicaine moom c'est trop dur mais parti buy dox la bu nga xam ne nii dëkk boo dem te amul responsable te ku nekk bëgg nekk responsable ku nekk di yëg sa deret ne yow mi dangaa yëg ne war ngaa mën a nekk responsable foog parti bi danse rawatina fii ci Mbacké nga xam ne depuis que léthargie am na ba léegi kenn mënu la wax ne kii moo jiite wala kii moo jiite de même que Touba boo xoolee fii Moussa Sakho moo nekkoon secrétaire général président de la fédération de Mbacké Iba Gueye nekk président depuis Iba demoon na yàlla na ko yàlla xaara àjjana Moussa Sakho moom tam retiré wu na kenn mënul taxaw ne la man maay responsable bi nga xam ne nii man la. man mais nan nga mën a waxee ne fii amul njiit te Abdoulaye Wade woote na wala Omar Sarr Dakar ñu Touba ñu dénk ko Serigne Cheikh fii ñu dénk ko l'honorable député Fatma Diop. loolu da nga koo fekke wala dañ la koo wax. non dañ ko wax. waaw ki la ko wax de moom xanaa daa wax lu ko neex rek xëy na daa jubu ñooñu ngëlim. mais ku ci nekk dégg nga moom mu ne moom moo géré Mbacké bërki démb l'honorable député Fatma Diop nee na moom moo géré Mbacké ba mi ngi may xamal ne jubóo na ak l'honorable député Serigne Cheikh. loolu de moom la engagé waaye man li ma xam te mu leer ma ne maire Fatma man maa ko njëkk a nekk PDS ba may am information parti démocratique sénégalais xëy na boobu nekku fa woon ba xamoon ko li ma ci leer moom mooy maire Fatma jiitewul fédération départ de Mbacké jiitewu fii sax benn structure bi légal bi nga xam ne bu légitime la bu am ci Mbacké gii benn la muy UJTL bi Ahmadou Bamba Thioune jiite parce que boobu par vote la dañoo dem consensus amul li nga xam ne ni moom la sart par maire Fatma moo la gën a xam lu parti bi wax de bi ñuy dem campagne législative dafa ñëw toog yàlla ama tiim du ma sosal doomu aadama bu ñu demee ci keneen tamit ma wax dafa ñëw toog ne ma man maa gën a xam ne jiitewu ma waaye parti bi dama bëggoon mu dox moo tax boobu investir nañ ko ñëw ba ñu jokkalante ay kàddu xam nga
mu leer ma ne man mii damay battre campagne pour la liste du parti démocratique sénégalais mais musuma nangu maire Fatma wax naa ko suba wax naa ko bëccëg wax naa ko tàkkusaan musuma nangu ne moom dafa jiite fédération ndax jiite wu ko ki mu waxoon ne kooku mooy président anamu Abdou Aziz Ndiaye anamu nekkatul PDS de donc yooyu ay deal la parce que moom sëñ Fallou Mbacke. mais maire Fatma am na ñu doon xëccool Mbacke ba nga xam ne que diirante ak ñoom mbagg ba mujj ñu ne moom moo ko jiite. non xëccoo amul xam nga lan moo xew. conseil départemental bu Mbacke bi nekkoon fii EPCAP nekk léegi école privée bi foofu la ñoom maire Fatma defoon assemblée générale sëñ Fallou Mbacke bu sëñ Mbacke Soxna Lo président conseil départemental moom moo ko organisé woon moo doon def genre coup d'état électoral coup d'état politique bi mu ñëwee xam na ne ñun arrangé wuñ ko parce que ñun moom li arrangé wul parti bi dañ koy wax ouvertement mu ne maire Fatma léegi dañuy def assemblée générale organiser ko jox ko salle bi jox ko chaise yi jox ko tout benn responsable nag buy xëccoo nekk fa woon kenn xëccoowul woon ak moom dañoo ñëw defar seen bureau man maa ngi fa bi ñu koy lire devant la presse bi ñu ko liiree ba pare alilom moo yoroon feuille bi mu liiree ba pare dama ne leen vous avez signé l'arrêt de mort du parti démocratique sénégalais ici à Mbacké te depuis boobu ci la problème am. mais ñoom puisque ne nga jiite woo lan moo la demee ba nga xam ne que fii ñoom ñoo fi baat campagne ànd ak yéen ba nekk ay député Signe Cheikh ak l'honorable député Fatma ñu nekk ay député ci coalition Wattu Gagnante. coalition gagnante li tax ñoom ñu investir maire Fatma jigéen lañ soxla woon ci Mbacké ndax parité bi liste paritaire bi. donc nga bëgg a wax ne dafa sësoon rek moom moo tax. maire Fatma moo fa sësoon te dañoo tàgguwul sax bu ñu tàggu woon sax du fa sës ndax maire Fatma vraiment nekk bi mu faloo député ba léegi dañoo amoon comité électoral. comité électoral mais est-ce que jàppoo ne bien avant liggéey na ci parti bi loo xam ne que mérité woon na mu nekk député. ñu ko gën a liggéey foofu nag ñu ngi fi. na maire Fatma nag xam ne ñu ko gën a liggéey ñu ngi fi liggéey du question ne da ngay puudaru rek sol say verre topp dëkk bi rek naan mën a loolu du liggéey dafa am yu nga xam ne nii dañ koy def ci suuf di def li ñuy def man de battruma campagne ndax maire Fatma lañ investir je le dis sincèrement. donc d'accord nga dama battre campagne ndax Abdoulaye Wade moo nekkoon tête de liste. mais itam ñoom bu ñuy woo Signe Cheikh la ñuy woo ak l'honorable député Fatma donc war ngaa d'accord. léegi gis nga li xew keroog. li xew fii Mbacké. mais démb ñoom lañ woo biñ joxantee loxo je suis désolé. non démb biñ joxantee loxo Omar Sarr day ne ànd leen ngeen liggéey. non je suis désolé que nga wax loolu parce que maire Fatma ak sëñ Cheikh jubóowuñu woon ba maire Fatma naan moo jiite woon. mais bien avant jubóo nañ maire Fatma. Moodu xam nga wax na ma ne jubóo nañ. jubóo boobu ñuy wax dañ par ku ci nekk da nga caa gis say intérêt rek mais du intérêt parti bi nee naa la maire Fatma ba mu naan moo jiite fédération bi boobu jubóowul ak sëñ Cheikh sëñ Mbacke Soxna loolu jubóo la sëñ Cheikh ci meeting bi fi amoon ci la xawoon a wax ak maire Fatma meeting bi amoon fii ci gaar bi meeting boobu ñu doon créé waat beneen hold up te meeting ba xawoon a fomm ndax la fa xewoon arrêté préfectoral bi mu ngi man xam nga parce que ñoom fu paacoo xewe ñu juboo mais fu dëgg jibee rek ñu tàggoowaat ñun nag fi position bi ñu nekkoon toujours bu ñuy dem di tasaaroo fa lañ ñuy ba buñ dellu see fa lañ ñuy fekk. Mbacké dinañ xam nga man lan laa mënta comprendre boo ñëwee ne ma ñoom jiitewuñu te ñoom comité directeur bi ñoom la ñuy woo ñoom la ñuy waxal lu bari parce que Omar Sarr woon nañ leen récemment pour toog waxtaan ak ñoom. comité directeur boobu ngay wax maire Fatma dafay dem sëñ Cheikh dafay dem Mamadou Lamine Fall dafay dem Ahmadou Bamba Thioune dafay dem Bassine Kane dafay dem Souleymane Thiam dafay dem xëy na kay ñoom ñooy fesal comité directeur mais am nañ fi ay ñu nga xam ne ci cadre dañu bokk ci cellule cadre PDS yi ñu ngi fii Mbacké te bu gis nga saa bu nekk responsable jotee bu ñu joxee carte yi ba ñu jaay ko ba pare ba nga xam ne nii woote nañ pour fal démb yow xanaa déggoo message bi Omar Sarr daf ne Lamine Thiam sax moo ko wax plutôt moom mooy directeur des structures. ba parce que wax nañ leen ne yéen il faut ngeen nangu nit jiite leen loolu moom mën leen koo. mosu ñoo bañ nit jiite ñoom parti bi ñoo daw seen responsabilité dañ fee defoon tournée nationale dem ci Sénégal yëpp bàyyi Touba ak Mbacké ñëwuñu fi léegi nag bii mooy deuxième tournée bi biir première tournée bi de
dañu mës a def tournée nationale pour defaraat structure yi defar nañ structure yëpp nag sauf Touba Mbacké li taxoon ñoom ñoo ko xam ñëwuñu mais tey jii léthargie bu amee ñoom ñoo ko fi indi. Serigne Faye est-ce que yéen gisuloon ne ngeen booloo nekk benn buñ jaay carte yi ñëwee ko am doole ñoo xam ne que bu boobaa dina feeñ ku nekk ne xam ne kii nii moom moo légitime pour jiite est-ce que gisoo ne jàppoo nekkutoon yoon pour ngeen booloo nekk benn. Abdoulaye Wade nee naa la encore une fois daf nañu woon su ngeen di xëccoo leen su jotee xeex leen waaye soo leen demee ba ku nekk jot li nga war a jot ki war a jiitu boobaa nag ngeen dem xeexal parti. mais yéen fi mu ne intérêt taxawut ngeen di xeex ci seen biir kon donc bu intérêt taxawee nan ngeen intérêt luy intérêt pour yow. par exemple ay poste député wala ngeen war a nekk. non xam nga li ñu dal ci poste député yi la ñuy bañ mu dal ñu ëllëg ndax dañ ñoo tànnal. lan moo leen dal ci poste dañ ñoo tànnaluñ suñu bopp. mais ñi leen tànnal dañ leen a satisfaire dañ leen a doy seen ñi ñu tànnal dañ ñoo warul woon a tànnal buñ ñu satisfaire rek buñ ñu satisfaire ñun Mbàkke dañoo autonome ñun rek ñoo gagné suñu département ci coalition gagnante ci Sénégal ba mu daj kon dañoo waroon naw ñu tànnal suñu bopp ñun dafa am ñu tooñ ci responsable yooyu Abdoulaye Wade li ko waroon def na ko mais responsable yu mag yooyu ñu ngi nekk ci comité directeur moo am ñu tooñ dañoo organiser fii benn meeting de sondage xam nga ñu ne ñu diw moo war a jiite département bi par notre grande surprise ci lañ gis liste bi ni mu demee. mais Serigne parti bi ñi fi jiital ñan ñoo leen ëpp dayoo ñoo xam ne que. parti bi jiitalu fi kenn sëñ bi non ñi fi jiitu ñi nga xam ne que ñoom lañ investir ci liste bi ñu nekk député. da nga naan ñu falu responsable ñoo leen ëpp dayoo ci fi mu ne ci dëkk bi ci seen parti bi. man de kenn ëpp ma ci dayoo ñooñu ngay wax ne ñoo jiite parti bi kenn ëpp ma ci dayoo bu ñu leen joxee moyen jox ma moyen bu ñu demee élection ma gagné leen. man laa la wax de waxuma la nag ñeneen ak ñeneen ndax xam naa ñeneen ñu nga xam ne nii. donc yéen ñoom lay parti bi jiital entre guillemets mais yéen da ngeen di contester jiit boobu noonu. bul tooñ parti bi jiitalu leen. ñoom ñoo autoproclamé wu. lan moo tax ñu nekk député wax naa la ko. ñoom proposé ñu seen bopp pour ñu nekk député dëkk bi tànnul. waaw donc kay bu fekkee ci kaw la jóge mën nañu wax ne parti bi la même si que bu fekkee ne décision bi ci benn personne la jóge ci kaw mën nañu waxee ne jàpp ne parti bi rek la. ca kaw dañ ñoo tooñ dañoo wërta tànn dañ ñoo war a bàyyi ñu tànn suñu bàyyoon ñu tànnal suñu bopp xëy na dina am ñu ci bokk dina am ñu ci bokkul. mais pour ñu avancer këréel yi gisoo ne que dina jouer ci électorat bi pour élection yi ngeen jëm nii. këréel moom gis nga avant ñuy gagné élection yi législative yi këréel ba amoon moo gën a metti foofu bii sëñ Cheikh xam na ko maire Fatma xam na ko sa ñoom ñëpp xam nañ ne këréel ya amoon. surtout ba ñuy defar comité électoral bi. mais maire Fama ak Sëñ Cheikh démb bu joxante nañ loxo yéen itam est-ce que fas yéen ngeenee jàpp dem joxante loxo ak ñoom bokk liggéey. ñun dañoo mës a ñàkk joxante loxo ak kenn. ñun keroog sànnante ngeen ay xeer foofu. sànni nañu ay xeer foofu gaañ nañ fay xeer ba am ñu fa gaañ man j'étais présent. ña sànni xeer ay personnes étrangères lañ rek ñu nga xam ne nii dañoo bëgg. ñu ne nangam la ñu bokk ci seen parti toog nañ wax nañ man ñoo sànni xeer ñoo taj kii ku ko wax. non c'est pas le moment de le dire. man de xawma ko. waaw peut-être que amuloo information yi mais nit nee na ma man maa sànni xeer man maa yàqali man maa fay booy sa woon ci seen parti la bokk. bokkul ci ñun ñuy tiitaroo Mbàkke de. mais seen parti la bokk en tout cas. waaye bokkul ci ñun ñuy tiitaroo Mbàkke xam nga ci parti bi laa bokk ak bokk ci parti bi bokkuñ. mais gis nañ gars yi xëxante gars yi ñu taxaw di yéen Sëñ Cheikh moom moo nekk Touba. gars yi di ko xas ci kanamu kii gars yi ñu ngi di karimis yeeg les autres ñu ngi di wax xas ba nga xam ne di puusante gars yi ne dañoo saboté micro même Basine Kane wax na ko démb ne gars yi dañoo saboté dafa am ñu woo délégation bi ne leen fii amul dafa am insécurité am na sécurité ba noppi ngeen ne benn ngeen. loolu de man leeruma vraiment mais li ma leer ba mu des daal moom mooy leader maa koy tànnal sama bopp. parti bi dootuñu tànnal leader wax nañ leen ko c'est très clair c'est fini maintenant. Mbàkke donc nan ngeen fas yéene def. li ñu fas yéene def mooy jaay suñuy carte yi lancé nañ démb vente carte yi Omar Sarr wax na ko message bi c'est clair il y a pas de responsable ici. ku nekk sa responsable bopp nga ku nekk day dugg fi nga war a dugg pour parti bi am massification léegi nag ku nekk da ngay jël la nga xam ne war nga koo mën a jaay ci ay carte nga jaay ko bu ñu ko jaayee ba pare ñu defar ay sous-section section ba pare defar nag la fédération. ñu féete ci nguur gi di wax ne Touba gi nga xam ne moom la PDS daa bàkkoo fi ne dem na ba am ay pëccaxoo gisoo ne loolu mooy da ngeen a jëm ci ñàkk goo xam ne. sëñ bi xanaa déggoo ma avant ñuy gagné élection législative yi
problème ba amoon suñu biir moo gënoon a garaaw bi li nga fi gis nii li nga fi gis nii dañ doon ku nekk da doon wane boppam rek ku nekk da doon wane ak xiram ci PDS wane ne moom mii war naa mën a indi benn tuusam ci PDS mais du ak xiiroo ŋaayoo yow xanaa fekkewoo jamonoy Sakho Ibba jamono yooyu lu nekk da doon xew man mii suñ koñ bii jëlee naa fi Ibba Gueye yàlla na ko yàlla yërëm mu ñëw ba war a wax ma ne ko doo fi wax ci guddi ga man ak ñoom laatloo ñu àndoon ak Ibba ñoo ànd dem animé ji tee débat ci guddi même jour boobu loolu politique la gis nga moo tax population yi il faut ñu def très attention bu leen mbindeef tojanteloo bopp parce que gis nga man mii ak keneen ak keneen ak keneen ku mu mën a doon muy ci même ci biir APR suñ taxawee di débat d'idée la ñuy def mais defuñ débat dóorante ay bopp wala nangam xoolal ay boy yi ñu envoyé woon démb pour ñu jéem a saboter rencontre bi sécurité bi niñ leen def dafa ñaaw loolu buñ tàgg woon seeni waa kër duñ ñëw naan dañuy saboter luñ organisé wul. mais itam il faut ñu indi bu ñu inditoon sécurité nam demoon keroog lay demee. ah responsable yu mag yi buñ comporté woon nañ comporté woo woon. parce que démb gis nañ fa ay responsable yoo xam ne dañ leen pamte mais itam est-ce que du liñ leen wax itam moom lañ defut itam. ku bindoo di tama moom ñu tëgg la ñaari boor rek. jërëjëf auditeur Baol Média FM 97.1 ci diwaanu Touba ak Mbacké ñu leen di fàttali ne yéen a ngi suivre seen émission li ci réew mi ci kàddu gi Mor Mbaye Cissé ànd ak Modou Diop Thiat ci technique bi ba nëga ni aussi ñi ngi dalal Serigne Faye di responsable politique fii ci diwaanu Touba ci diwaanu Mbacké ñu continuer ba nëga ni Serigne bon yi juróomi député yi nga xam ne niveau local PDS ñoom ñoo ko gagné nan nga mën a jàngati seen liggéey bi nga xam ne def nañ ko. jàpp naa ne ñoom seen liggéey des na am na ci loo xam ne ni aussi ñu ngi koy remplir parce que maa ngi leen di suivre nag au niveau de l'hémicycle man moom du ma ñaawal lu ñaawul du ma rafetal tamit lu rafetul suivre naa sëñ Cheikh suivre naa Cheikh Abdou mention spéciale à lui man jàpp naa ne 5 députés yi moom kenn fi mu nekk nii moom moo devancé Cheikh Abdou Mbacké bu sëñ Bara Dolly moom moo nekk bokk gis-gis mais ñi ma remarqué wul moom mooy maire Kiné Mbaye ak maire Fatma Pa Moustapha Diop moom gisaguma benn allocution mais sëñ Cheikh ak Cheikh Abdou moom franchement gis naa seen allocution te it rafetlu naa ni ñuy comporté woo ci hémicycle ba au niveau local kay laa rafetluwul quelque part sëñ Cheikh ni ñuy comporté woo mais ñi nga wax ne yow nemmeekoo seen kii maire Fatma wax na ne moom mi ngi fi waaj pour ñu redémarrer liggéeyu stade bi ak ay ino ak yeneen yoo xam ne que nee na moom moo ko xeex ba mu ñëw fii nii lan moo tax nga ne rafetlu woo liggéeyam donc. dama koo gisul man kay lu ma gisul ne gisuma ko lu ma gis nag. donc yow daal pour yow da nga koo gisul mu bokk ci ñuy sànni xeer wala lan moo tax nga ne maire déedéet pas sànni xeer ñoom ñooñu ku ciy responsable nga ñu fal la ci sa dëkk boo fàttewul la fal da ngaa war di woote réunion di ñu sa waa parti au moins nga leen di wax li xew ni nga comporté woo ak la nga def xam nga luñ ci mën a rafetlu ëllëg buñ toogee ci rajo sax wala yu demee nii ñu ne mais diwkat moom defoon na nanga mais est-ce que jàppoo ne 13e législature bi suñu député yi nekk ci département Mbacké que ça soit que ñu bokk APR ñu bokk PDS parfois ñu dugg débat yoo xam ne que askan dañ leen di jéppi ndaxte dañuy kàddu ñuy yëkkati moodu yu ànd ak yar ak teggin comme si que ni ñuy waxee ak ministre wala dugg ay yoo xam ne que vie privée jàmbur la aussi. sëñ bi boo suivre législature di nga xam ne. suñ député yi laa wax quoi yi ci gox bi. waaw ñii arrogant wuñu de par rapport ak man j'étais à l'hôtel des députés def naa fa 7 ans xam nga dama doon assister ci séance plénière yi yu ci bari nag gis naa ay députés yi ñii ñaawuñ làmmiñ par rapport ak yeneen députés yi ma doon gis. non suñ député yi gox bi suñ député yi gisaguma franchement dama lay wax de. nee naa la moom franchement du ma tilimal lu tilimul gisaguma ci suñu député yii à part Abdoulaye Seck Sadag ma gis mu insulté publiquement ci biir hémicycle bi ma ñaawlu ko trop te quelque part aussi am na allocution yi nga xam ne léeg-léeg mu mel ni kuy xaw a contre pouvoir d'accord mais moom rek laa fi ñaawlu insulte bu mu def mais ñi ci des seen comportement mooy comportement député. mais ñi ci des tam dañuy wax ak ministre naan ko yow di ko joxoñ di yëkkati kàddu bien sûr ñoom ñooy ëpp daayoo ministre dañ koo nommé par décret ñoom dañ leen a élire
au suffrage universel comme le président de la mais itam République. jàppoo ne mën nañoo wax liñ bëgg a wax ay teg ko ci respect aussi parce que ay kilifa dañ leen di suivre rek gis nañ récemment benn député ñëw solo col ko koo xam ne que gars yu bari ñu ngi koy ñaawloo est-ce que gisoo loolu itam ne honoré wul Touba Mbacké gox bi nekk. gis nga nag les couleurs et les goûts ne se disputent pas gis nga Sénégal gi koo gis muy yàq deru nit rek fekk na mu ngi ci liibarub jaamur bàyyi fa kilo gis nga ma xamal la benn affaire ministre yooyu ku ci bindoo ni tama ñu tëggal a ñaari boor am na fi ministre bu nga xam ne nii dañ koo indiloo si ndox mu neex Touba mu ne mën na jox sëriñ si ñu naan mais ñi ci des dañuy fay te sëriñ si xamul ne sëriñ si ak taalibe yi seen ndox ak suukar la rek booleen tuur wala boole naan loolu la def kooku am murid nan ngay comporté woo foo mën a dajeek moom saaga rek nga ko dul def. nan nga mën a apprécier par exemple liggéeyu député te gisoo député yi ñu proposé benn projet de loi wala que ñoom ñu def ay doléances yoo xam ne que askan wi gis nañ Touba Mbacké problème transport bi ak problème insécurité bi am diggante Touba ak Mbacké ak jafe-jafe yi baykat yi am yooyu yëpp doo gis assemblée ñu nekk di ko fa kaas mais li wàllu politique lu ñuy def rek dañ ciy dugal politique jàppoo ne loolu sécurité boobu nga tudd d'accord naa fa ak yow parce que mosuma gis ñuy kaas problème de sécurité te Touba ak Mbacké am na insécurité bu nga xam ne bu jéggi dayoo la loolu d'accord naa fa ak yow mais kanta ko nekkuñu actuellement nee naa la du ñëpp mais am na allocution yu ma fa dégg loolu incombé na Touba te lu laal Touba rek mën na laal Mbacké ñun waa Mbacké nag moom yàlla dañoo nattu. député yi tuumaalante seen biir na am na ñoo xam ne que dañuy dem palais gars yi dañuy président di leen di compal ak loolu yow nan mooy say jàng. loolu kay moom président di leen di compal loolu moom ñi ko engagé ñi ko wax rek la engagé président ñi muy compal boo leen xoolee ne peut-être que si ci seen i propos. est-ce que am nga confiance 100% ci seen 5 députés yi bokk ci seen ah am kenn rek laa ci wóoluwul. mooy kan. non xam na boppam. franchement waaw mais ay auditeurs yi dañoo bëgg a xam. parce que ñoom ñoo faloon seen i député dañoo bëgg a xam ñoo faloon seen i député responsable auditeurs yi suñu bëggee xam. ni ma gëstoo dégloo ko jàngate ko 5 députés yi noonu la ñu war a jàngate ñooñu. Serigne Faye responsable politique nga auditeurs yi lay diglu ci Baol Média FM bëgg nañoo xam li ngay wax parce que boo waxee ni ku nekk da ciy gis sa bopp mais leeralal puisque am ngay argument ci li ngay wax. kii sa sàmm revenant à sa musée ñoom ku ci ñoom ñëpp buñ ci gisee seen bopp xëy na ñoom ñëpp la man benn rek laa wax képp ku ci gis sa bopp nag yow la kenn rek ku nga xam ne nii moom bu dul woon balaanu député bi mu yor nga xam ne bu démissionné rek ñàkk mandat bi bu dul woon loolu man xam naa bu baax wala njortu naa ne sama njort rafet na ne day dem APR. waaw kooku kan la député Touba la wala Mbacké la dëkk. député la ci au niveau départemental. 5 députés yi Serigne fii 5 députés ñoo fi nekk. boo jëmee bay avancé chose nga de leeral askan bi lay diglu ci Baol Média FM bëgg nañoo xam li ngay wax parce que li ngay wax c'est très important ñii parti bi ñoo leen fal ñu demaat di liggéeyal pouvoir bi donc kay loolu avancé ci mu leer. parti bi leen fal moo tax ñu bëgg a war parti bi mais bu leen askan wi faloon bu ñëwee war askan bi dal seen kaw. parti bi wax nga dëgg parti bi leen fal moo tax ñu bëgg a war parti bi mais bu leen askan wi falal buñ bëggee war askan bi dal seen kaw mais Mbacké gis nga ki waroon askanu Mbacké ñàkk na Mbacké. mais ñoom ñooy tuumaalante si yéen biir ku nekk dañuy jot ay xaalis même 2019 pour waajale nga est-ce que nga jàpp ne yow nga nekk am na kenn koo xam ne que moom wóor na la mais nangoo avancé ci loolu noonu. est-ce que gisoo ne loolu état bi itam ñoom am na lu ñuy def pour jéem a tas seen parti bi au niveau local. si état moom lépp lu mu mën diviser pour régner lépp lu mu mën pour moom mën a gagner Touba ak Mbacké dina ko def te mi ngi koy def mais nag Touba ak Mbacké moom du question ne la gagner Fatick gagnewul Touba ak Mbacké de non yow ñun Mbacké déglu non baal ma eggale Mbacké gii bu ñu waxantee dëgg yéen ngeen xool seen jàngatu bopp ana lan moo war a mën a tax ñuy votel Macky Sall lan. Macky Sall lu mu def Mbacké def na fi autoroute Ila Touba. Mbacké Touba ñi ngi defar autoroute Ila Touba ci ban valeur. du Ila Touba de nañ bàyyi autoroute Ila Touba Ila Matam la autoroute bi yamul Touba Matam la jëm te loolu xam nga nu mu demee autoroute boobu c'était signé par Karim Wade bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen di déglu gars yi di ko wax. gis nga loolu Macky Sall def merci continuité la d'accord na ak yow mais ki defar dara bu inauguré fi mu ne bu ko Macky Sall defee ci durée bi mu nekk président turam moom moo ci nekk donc dañuy wax ne moom moo ko def kon Macky Sall c'est un roi ba turam di ci nekk bien sûr dañuy def ne moom moo ko inauguré autoroute à péage bi Diamniadio bi
moom turam moo ci nekk parce que moom moo ko inauguré moom moo ko inauguré entamé foofu xanaa xamoon ne foofu sénégalais yi dañ ko fay waaj a duma yu rëy ndax autoroute bi yamul woon jam ñaajo terre bi yamul woon jam ñaajo terre bi mi ngi jëmoon Diass aéroport ba mais dem na ba ci suñu xaalis déedéet fomm nañ ko te xaalis bañ fayoon autoroute bi dem na ba Mbour waxuma autoroute bi terre bi laa wax terre bi laa très express régional autoroute moom sëñ bi autoroute non fii nga doon wax Sénégal gox bi réalisation yi waaw ana ban réalisation inondation waa Mbacke dañ lay duma de waa Mbacke dañ lay duma de inondation yi wàññeeku na Touba ñaari étage Vironta foofu fépp assainissement yi dugal nañ ci 8 milliards pour wàññi assainissement buntu mairie Touba di inondé nga nekk finalement inondation waaw mais am na jéego yu mu ci def au moins jumaay Touba di inondé nga nekk finalement kër Serigne Touba gi inondé nga naan ma ki inondation wàññeeku Serigne d'accord ne am na investissement yoo xam ne que def na ko peut-être que lépp parfait wut ban déedéet dafay deful investissement ci Mbàkke gii man xoolal Touba na responsable politique Touba ñëw défendre thèse bi. mais Mbàkke yow dama lan ngeen fi def ba ngeen fi nekkee lan ngeen fi def ci stade bii mu bañ a eggale tey jii stade bii mu bañ a eggale ma Macky Sall kan moo ko commencé Abdoulaye Wade moo ne woon stade bi nañ ko jëlee fële ci cimetière ya ci armère yële ñu ko def nañ ko fa jëlee Abdou Diouf a ko fa defoon ndax kenn xamul franc-maçon la kenn xamul lan la. mu ne nañ ko fa jëlee dem tabax stade multifonctionnel ñu tabax ko ba egg des ci Macky Sall falu Omar Youm ñëw fii ne. mais itam yombutoon parce que même lycée bi avant. waaw lu tax nga may dagg lu tax nga may dagg. non dagguma la bi mu ñëwee Omar Youm dafa ñëw fii Mbacke mu ne di waa Mbacke dañuy faral Macky Sall pour ñu eggale stade bi mel ni waa Mbacke bokkuñ ci Sénégal benn ngi noonu bi ci des mooy Macky Sall kañ nga mës a gis mu teg tànkam Mbacke bi mu faloo ba léegi kañ nga ko mës a gis. non Abdoulaye est-ce que daana ñëw Mbacke lu nekkul. Abdoulaye Wade Abdoulaye ku mës a deele fii ci Mbàkke mu jaale si la waxuma la nga naan waaye yow kooku daa bokk ñi bu ko tëkkaleeg moom de. waaye ji président peut-être que emploi du temps est-ce que gisoo ne moom moo xaw a surchargé. mës ngaa gis Macky Sall mën na am emploi du temps bu gën a surchargé bu Abdoulaye bi nekkoon panafricaniste nga Abdoulaye bu nga xam ne ni dafa jàppoon ne mooy président Afrique di fu ne mu dugg fa pour Afrique mën a développer. mais est-ce que gisoo jàppoon ne nit ñi di la gis nii nga def ay réalisations yu concret envers la amul concret y a rien de concret fii ci Mbàkke waay sëñ bi yow Mbàkke ki fi jóge woon bu yàgg bu ñëwaatee du réer lan la. mais loolu rôle président la wala rôle ñu ngi fal ci ñu pour ñu saytu gestion dëkk bi la. président gis nga état mooy jàppale toujours collectivité locale bi su demee ba état ñëw ne ko kaay jàppale ma pour ñu mën a defar sab dëkk moom malgré que moom amul sentirul dooley boppam ba dem jàppale état loolu yëpp bañ ko boolee ana Mbàkke dafa waxuma la avancé wala stagné mais dafa reculer. pour ñu revenir ci gox bi nan nga ma jàngate kii tolluwaayu affaire ci gox bi malgré que du seen parti politique mais ñoom comme si que ni ñuy doxee ci gox bi ba xam jege nañ leen wala. ñoom nee nañ ñooñu raw sax waxuma la jege nañ leen ñoom nee nañ ñooñu raw te fi mu nekk nii loolu la ñu gëm bañ ñu ko waxee législative bi ñu ñëwee dañ leen a duma ñun nag fi mu nekk nii mairie Mbàkke bi lañ bëgg a nangu ci ki nga xam ne dafa trahir askanu Mbàkke. lan moo tax nga ne maire bi dafa trahir askanu Mbàkke bi. xam nga PDS dafay nekkoon ñun dañoo amoon liste élection locale APR am listam élection locale liste yi bari ci Mbàkke Ibba am nekk fii ak Morane ñëpp nekk fi waa Mbàkke ne fi ñukk ñooñu yëpp ñëw fal Abdou Mbacke Ndaw mais Abdou Mbacke Ndaw itam dafa œuvre ci social bi moo tax Mbacke fal ko mais moom moo gagné tout seul maire bu Mbacke. moo gay bu doon moom rek dina gagné maire Mbacke. nen la lëkkalool ba gagné ko da ko gagné ba noppi soo ko ànd ak état bi. waa Mbacke ñoo ko jox confiance dégg may déglu nag foofu dégg may déglu waa Mbacke dañoo jox confiance Abdou Mbacke Ndaw voteel ko pour mu jiite mairie Mbacke bàyyi fa PDS ak APR xam nga ba waa Mbacke APR neexu leen ndax galoo ngi fi woon PDS neexu leen ndax ñun ñu ngi fi woon Ibba neexu leen woon neexatu leen woon Morane neexatu leen ñu ñëw Abdou Mbacke Ndaw yow yaa ñu neex kaay teel ñu suñu dëkk bi mu ñëw boole lañ ko jox yëpp dem sànni APR. mais nag Serigne Faye nangul de am na œuvre yi mu doon def ci côté social moo tax ana œuvre bu mu def léegi nag léegi bi mu faloo ana œuvre bu mu def ana social baak ana réalisation ya ana nangam man waxtaan nañ man ak moom ak témoin sëñ Fallou ci biir saalam ñu bokk añ mu ne ma loo gis ma ne ko soo demoon suba élection dañ lay gagné boobu yàgg na de demagul sax APR. kon nga jàpp ne force bi amoon ba gañal boppam maire bi fi mu nekk yoratu ko. force kenn amu ko dëkk bi ñoo amoon seen benn force
njëkkati ko jox ko ne ko ne xëy na moom buñ ko joxee dinañu ko yore dëkk bi joxuñu ko koon gratuitement parce que gis nañ muy joxoon ay ambulance di dimbale ñii ay di leen jox ay bale yooyu noonu dimbale association yi li tax dëkk bi jox ko tamit dëkk bi dañoo maaroon peut-être ci politique yi léegi moom mu dem rejoindre ñañu maar dëkk bi téewaat jël li ñu yor bi ñu demee législative noo ko gisee est-ce que gagné na dañ koo duma ba mu jaaxaan. mais est-ce que jàppoo ne élection législative bokkut ak élection yoo xam ne que pour mairie bu Mbàkke bi la est-ce que jàppoo ne que mairie bu Mbàkke mu ngi téye électorat ba dëgg ne Abdou Mbàkke na bu téewoon électorat dinañ ko gagné bureau de vote am ku téye sa électorat dinañ la gagné sa bureau de vote. non est-ce que jàppoo ne que loo perte sa bureau de vote waroo ko non est-ce que bu comme si que bul jaxase élection yoo xam ne que moom moo soxla ak yi nga xam ne que et président bi muy jàppale te jàppal ne que moom seeyul biir APR day jàppale président moo soxla woon day jàppale président non moo nekkoon ci liste bi daf ci liste départementale bi moo soxla woon moo waroon a falu mais allié président la day jàppale président mais du alliéem responsable APR la du allié responsable APR la kañ la relier APR mais yow doo yéen ñii sax damay dégg seeni annonce ngeen ne Abdou Mbacke Ndaw responsable APR maire de Mbacke Abdou Mbacke Ndaw ab mouvement am la yor day jàppale président gën de dugg na APR Abdou Mbacke Ndaw léegi responsable Ndaw mi ngi lancé nee na daa bëgg a jiite APR mi ngi inauguré tey ji siège u mouvement donc mi ngi yor mouvement ba nekk mi ngi inauguré tey siège u mouvement ma jox la information kon léegi Macky dóoraat koy xeer Mbadou dafa bëgg a wooraat Macky population moom ba nañ ko ba pare ndax daf leen def li mu leen def dañ ko moom pare naa ak population war nañ ko mi ngi entamé ay chantier nee na stade bi bientôt dinañ ko entamé mairie bu bees mi ngi koy waajal gis nga fi mu def ñetti poto ana tali ñetti poto gëñ nga fa tali bu xonq boobu gëñ nga fa dañuy jub élection législative ñu dem dóor fa seen latérite di sojloo nit ñi foofu législative yi jàll ñu bàyyi ko ana deux voies yi ñu waxoon fii ci Touba bàyyiwuñ ko dañoo fa ne mën nañoo nax waa Touba waa Mbacke mais 8 mars gis nga mu financé jigéen ñi jox ay financement jigéen ñi loolu jàppoo dem nga ca banque ba jigéen ñi di jële xaalis ba gis nga jigéen ju ju dof la bañ jël sa photocopie carte d'identité naan la dañ lay laa dóor nga sa loxo ci ëkk wala jàpp nga ci ndàngam boobu kuy dem. est-ce que jàpp ñu ne Serigne Faye waxu opposant lay wax ne non man Abdou Mbacke Ndaw taxaw naa fii Modou Diop témoin la ma ne leen ku ko tuddati ma tontu la parce que dañoo toog waxtaan mu wax man nit ki li nga wax rek laa mën a jàpp ma wax ko dëgg mu wax ma li ma jàpp ne dëgg la ci moom mais su ma demee ba xam ne dafa juum parce que dama ko waxoon bul dem APR dama ko waxoon soo demee APR da ngay perdre lii laa ko waxoon su fekkee ne dem nga ba nga xam ne bëgg nga dem législative demal ak sa bannière bopp mbaa nga dem PDS parce que PDS moo am force bi ci dëkk bi mais bi mu demee APR li ma ko waxoon am na. mais itam est-ce que jàppoo ne mébét yi nga xam ne que maire pour def ko il faut que mu collaborer ak état pour parce que ay manque de moyens wala état mën na la indi ay par exemple ñoo xam ne que pour ñu saytu sa session maire pour tëj la ceeg yooyu est-ce que jàppoo ne loolu problème la xam nga Baara Gaye bi jiite woon UGTEL Yëmbal Sud waaw fu mu dëkk ci biir Dakar jël yor mairie Yëmbal Sud Baara Gaye mu collaborer ak état li muy yegg état ko mu xeme mais Baara Gaye moomu tey jii li mu def Yëmbal Sud ga moom gaa koo ñàkkati xanaa gisoo boo nekkoon sax ami Facebook sax nga gis réalisation yi mais du moom kese lu Mamadou Lamine Thiam Kébémer mooy maire Kébémer collaboré wul ak état. auditeur rajo Baol Média FM ñu leen di fàttali yéen a ngi suivre seen émission li ci penc mi nag ngeen koy am ci seen rajo Baol Média FM 97.1 ci diwaanu Touba Mbacké tey ñu dalal responsable politique bi di Serigne Faye ñu wéy ci waxtaan bi ba dëgg de pour jeexal côté boobu ñu nekk boo doon def bilan maire bi lan ngay dee wax. fi mu nekk nii moom la ma ko waxoon lu mooy la Idrissa Seck waxoon Macky Sall rek doxagul ndax Mbacké laa dëkk fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màgg su ma jógee fii dox ba ci biir Mbacké xam nga mbedd bi direct la ba biir Mbacké dox ba biir Mbacké mënuma fee gis lii la maire la insécurité bi ma gis fii suñu dëkk bi yéen def leen reportage ngeen dugg ci koñ bi jëm ay côté sëñ Bàcc Faal ak yooyu gis nga fil haute tension bi nekkoon ci suuf ci nawetu daaw ba léegi ma ngi ci suuf fu nekk jooy nañ ko fa muy maire rek waa maire rek ñëpp gumba taxalu lamp am na lamp yu fa nekk bu lakkee am seen responsable yu dëkk foofu dañ leen di woo ñu ñëw monter ko mais fil bi dafa mel ne seen sëriñ da leen wax bu leen ko yëkkati
benn ngi noonu ñaareel bi moom mooy lu fi gëj a am mu ngi fi am ñi jigéen ñi léegi ñu ngi këf seeni saak fii di lëndëmtu et pourtant loolu sécurité boobu mairie bi damaa gis Pape Diop bi mu nekkee maire de Dakar guddi da daan jot mu ñëw ba ci VDN bi taxaw ci benn montagne tiim Dakar xool li nga xam ne nii bu leeroon sécurité dootu fa am VDN dañ doon rey nit ñi foofu mu ñëw leeral mais maire da ngaa war di gëstu waaye yow tànk xasuñ la wala ñu wax la lu ñaaw rek doo jóg jëm ci loolu man franchement dama am affection ci moom ñu lu bari luñ koy wax duma bëgg ñu di ko wax parce que li ma ko nawee dafa bari ndax dama mës a gis mu dem ba côté Niassia ci biir ginnaaw ci wetu Oussouye dama faa mës a gis mu defa benn œuvre sociale bu nga xam ne ba léegi nii daf maa marqué mais dafa mel ni loola mu daan def ak yoreb commune daa wuute xëy na nag nit ñi dañ koo jàppe woon ci loolu nga xam ne daa amoon liberté wu boppam di dem fu ne di wër mën a ñaan ñu di ko may muy yóbbu fa ko neex. mais nag est-ce que gisoo jàppoo yi nekk Mbàkke liñ ko tàmmaloon par exemple que liñ leen tàmmaloon di leen jox yéen di yëkkati di leen jox est-ce que jàppoo ne que loolu noonu moom loolu moo tax loolu population bi amatul moo tax que ñenn ñi di contester maire. loolu continuité la ci moom de. mu dem na ba politique de corruption bu ko lor moo ko lor de. corruption koo gis mu corrompre. corrompre moom mooy yëkkati xaalis bu ñëpp bokk may ko benn groupe pour groupe boobu mën a ànd ak yow am na problème bi leen Macky Sall di recevoir comme moomu fa jógee. problème moo kan. moomu bi leen Macky Sall di recevoir ñoom maire yi yaa ngi koy fàttaliku maire département bi. comme moomu fa jóge woon paas ba ñu leen joxoon ak affaire yi demee noonu loolu amoon na divergence yu mu indi woon tey jii yow Abdou Mbacké Ndao ñi ko faloon ñi àndoon ak moom xam nga équipe day am ossature tey jii Sénégal dañ naan Sadio Mané bu footballul ak ñoom Diao Baldé Keita ak ñooñu duñ gañe ña taxoon muy gañe dañ koo ba ñun ak ñoom a àndoon législative. mais Serigne ngeen bëgg a yombalal seen victoire ci ñëwagul 2019 est-ce que jàpp ngeen ni dina yomb puisque Gallo Ba ñu ngi ne moom itam di ko jàppale ci côté gis nañ œuvre sociale yi muy def di parrainer ay final di dimbale jeunes yi ci par exemple ci wàllu emploi est-ce que gisoo ne que loolu dina tax que APR gën a am doole ci gox bi. ñooñu yëpp ñu ngi fi woon. bi ñu leen di mais Gallo comme si que ni muy œuvre Mbacké nii. Gallo ngi fi woon législative Gallo ngi fi woon Cissé Lo ngi fi woon te Cissé Lo bana fi mu nekk nii xam nga ponkal moo banoonu. non ci Mbacké lañ wax tout Mbacké électorat Mbacké ñooñu dañ ci doon participer seul ak Abdou Mbacké Ndao Gallo rek seul à Mbacké à plate couture lañ leen di duma ñooñu mënuñoo gagné ci Mbacké. mais est-ce que jàppoo ne que ñi ngi def ay politique yoo xam ne que di œuvrer comme si côté population bi ak di dimbale ndaw yi pour que gagner confiance yan ndaw yi par exemple. yan ndaw par exemple Gallo Ba gis nañ fi récemment joxe na ay loo ak ay moyens ñoo xam ne ay équipe la jàppale leen ak artistes yooyu. moom rek dafa jàppale équipe yi. est-ce que jàppoo ne loolu noonu dina tax que ñoom ñu gagné confiance. mais li waa Mbacké moom suñ ko joxee waa Mbacké dañ koo war a téye di xaar lu nga xam ne nii Sénégal ko moom ñu jox leen ci. ñoom loolu da nga foog ne nit dina fayeeku salaire am di gën di maye 20 000 ba waa muy egg këram nit dina ko def ci salaire am. mais itam ñu ngi recruter ay doomu Mbacké gis nañu SOGIP ay doomu Mbacké yoo xam ne ñu ngi fay liggéey. SOGIP fonction publique la est-ce que SOGIP fonction publique la recrutement soo koy wax boo tuddee Moussa Sakho au temps du parti démocratique sénégalais doo tudd Iba Gueye bi mu nekkee COUD wala caisse de sécurité sociale bu fi tuddati recrutement Gallo moomu bi mu nekkee santé nekk DRH bu santé boobu temps PDS Abdoulaye moo ko nommé woon par décret képp ku mu jël nag ci santé yàlla ak Abdoulaye Wade tax ndax moom moo ko fa nommé par décret te nommé wu ko parce que Gallo la nommé wu ko parce que dafa am doole wala nangam ak nangam poste la bu nga xam ne nii dañ ko jox par mérite boobu nekkul sax responsable politique gàcce nga laa ma góor googu. mais est-ce que jàppoo ne xaalis bi ngay jël nga di ko jox par exemple nit nga fexe kër gu nekk am benn nit boo xam ne que dina am liggéey loolu gën a yomb par exemple ngay jàppale ko nekk est-ce que loolu ëppul avantage ci politique. mais loolu la fi fekk ñoom ñëpp loolu lañ fi fekk dañ fee fekk ñun de suñu koñ bii mën naa la fee citer ñu nga xam ne nii de ñu ngi enseigner actuellement ay professeurs lañ
c'est à cause du parti mais dama ne démocratique est-ce que loolu sénégalais. tax que ñoom seen parti bi am doole ci gox bi pour que social yooyu ñuy œuvrer maintenant. social gisoo ko yow nii gisoo apparence bi ngay gis nii rek xam nga ñoom lan lañ wax ci financement yi ah man de du yaakaaruma ci ndax du ma ci am ndax am naa 40 ans. mais ministre de la femme ñu ngi na fi semaine passée pour ne day financer ay projet yi te. xam nga ñaata la 198 millions lañ wax ah ñaata groupement ñoo nekk Touba ak Mbacké am na beneen financement bu ñu wax bu ngeen xam ne dañ ne jeunes yi lañ koy financer ak femmes yi waaye jeune góor gu am 40 ans bokkoo ci loolu luñ ci bëgg luñ ci namm xanaa góor gi am 40 ans moom bokkul ci Sénégal loolu mooy financement sëñ bi gis nga ngan gu naqari gunge bu sori defaru ko réew mi bu ngeen bëggee mu dox da ngeen fiy jëlee Macky Sall ak ñu mu àndal yëpp ñu nga xam waxtaan bi ñu am ak maire Fatma Barki mi ñuy xamal ne bourse sociale au niveau du département de Mbacké ni ñu koy joxee jaarul yoon loolu lan moo ci sa jaar. man bourse sociale dama koy dégg nii rek yàlla xam ne mosuma teg bët ku ko am ci suñu gox bi te man gis naa ci même suñu quartier bi gis naa fi ñu mën a am ñu war a mën a am bourse sociale gis naa fi de am pagaay ñu war a mën a am bourse sociale mais dama koy dégg rek xawma sax ne bourse sociale existé na ci Mbacké xëy na maire Fatma li mu doon bàjjanu gox moo am na ci yenn information yi mais man uma benn information ci bourse sociale parce que dëkkuma ku ci mën a am ku ci mës a am te gis naa ci sama quartier ñu nga xam ne ni dañoo yeyoo bourse sociale kenn mësul ñi seen responsable yi xam nañ ne diw mii borom kër sàngam war naa mën a am ci bourse sociale yi ñu war leen a mën a jël yóbbu seen tur wala yóbbu seen photocopie carte d'identité duñ ko def seen militants yi rek la ñuy recenser donc. jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi safoo seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké 97.1 yéen a ngi teewlu seen émission li ci penc mi ba nëga ni ñuy dalal Serigne Faye Serigne ba nëga ni ku ne Touba wax ku ne Mbacké wax Touba ñu gis ne que nan nga mën a jàngate gestion bu Touba aussi. xanaa ñaawlu ci lu bari ndax bi ñuy voté budget Touba boobu maa ngi ko doon déglu en direct di sant di gërëm rek sëñ Modou Lo Ngaabu ndax gis nañ ne moom daal ñu mel ni moom ñi ngi am benn jàngat bi ci Touba ñi ngi koy topp man mënuma comprendre ci mairie Touba commune Touba ak budget bi ni mu toll mënuma comprendre budget de fonctionnement ëpp doole budget d'investissement te loolu laa fa gis noonu laa jàngate biñ càmbaree budget bi ba pare noonu laa ko ci ba ci des moom mooy wax dëgg yàlla man je ne vois pas ab analphabète yore commune bu toll ni bu Touba man daa gisuma loolu fu nga xam ne nii buñ ko bindalee daf koy liirlu man moom rafetlu moom pour mu mën a yore commune bu toll ni Touba ndax Touba fi mu nekk nii dafa jéggi dayo bu nga xam ne nii ak bi dem ba budget ba toll ay 4 milliards nangam wax dëgg yàlla waroon na mën a dox daal. donc kon nga jàpp ne Abdou Lahad Ka li mu war na def ci Touba defu ko. non Abdou Lahad Ka moom wax dëgg yàlla joxoon beneen analphabète sax sëñ Mewnu Jaxate mi fi yoroon communauté rurale de Touba sax li mu def Touba Abdou Lahad Ka yorul xaaj ba. te est-ce que gisoo ne def na ay lampe Touba yenn itam mu defar yenn tali aussi gisoo yi ak école yi. sëñ bi Touba sëñ bi moo fi def de. Abdou Lahad Ka def fi dara mais ñu inauguré ay école yoo xam ne que Abdou Lahad Ka moo ko taw. école lan la français. école français waaw. école français am na Touba léegi. Kéré Mbaye jiitu na Abdou Lahad Ka de. mais tabax na fa yeneen école ak bagage. ay classe xanaa la fa yokk. yokk na fay classe waaw. mais loolu sax bokkul ci doom compétence am xanaa kay daa bàyyi li ko war dem ca la ko wàcc noonu la ko defee. Touba moom bu fekkoon ne dañoo bëgg sax lenn li kii tey jii. mais est-ce que jàppoo ne budget bi dañuy wax 4 milliards yooyu rek mais est-ce que gis na ne dinañ mën a recouvrer lu mat 4 milliards parce que ñu bari Touba duñ fay ay kii. Touba de sëñ bi li muy recouvrer ëpp na 4 milliards xanaa dañoo tënk noonu rek te it ñoom déggoo li ma la investir wuñ dañuy fonctionner xam nga luy fonctionnement budget de fonctionnement moom mooy li ñuy jëndee kayit yeeg li maire bi di jëndee carburant. li cabinet bi di fonctionner nangam naa ci taxatee xaalisu askan bi. ah man de gisuma dara lu nga xam ne nii lu ne fàng la lu nga xam ne nii ci commune Touba bi ni ma ko ŋàññee ci Mbacké laa ko ŋàññee ci Touba rek ndax yow est-ce que mën nga comprendre mu taw
commune Touba bii am budget de 4 milliards nangam mu taw biir ko buntu commune ba di taa est-ce que mën nga comprendre entourage jumaa ja di taa ci diwaanu Touba Mbacké est-ce que gisoo ne loolu day passé compétence su maire état moo ko war na def est-ce que loolu jàppoo ne budget maire mënta faj loolu maanaam. maire bu demee ba ànd ak état te état falu ko woon kay normalement war naa mën a convaincre état ba mu defar la ko. ñoom ñëpp ba ñuy falu état falu leen rek nekk woon ci liste état ñu wëlbatiku ne bëxër ñit daw wuti état ba pare état di leen xool état ñun lum ñu nammal ñun Touba ak Mbacké est-ce que la tubaab bi doon dox ci sëñ Touba nit ku ñuul nekkul di ko dox actuellement di ko doxal tubaab bi. mais emploi des jeunes ci département bi nan nga ko gisee est-ce que jeunes yi ñi ngi am emploi yoo xam ne que état bi mi ngi koy implanté fii pour jeunes yi di ci bénéficier. emploi des jeunes de bu doxoon doo dem ci juuti bi fekk fa ñuy këf ay poset yor ay permis de conduire. di 15 ak di këfi poset mais loolu du rôle maire loolu. non waxuma maire yow emploi des jeunes nga ma wax. moo tax ma ne la emploi des jeunes su fekkoon ne jaar na ni mu war a jaar man keroog am na ku ma wax ne jiite na ay jeunes chauffeurs yi nga xam ne nii lim bu jéggi dayoo lañ ñooñu man toujours seen biir laay jaar. ñooñu tey jii am na nu mu doon demee dinañ leen mën a insérer ñi wutal leen liggéey mais emploi des jeunes politique emploi des jeunes moom la waxuma la maire mais moom la état Sénégal faillir dañ cee échec ñoom dañoo waxoon 500 000 emplois dem ba ci 100 000 emplois fi mu nekk nii mënuñoo employé. mais est-ce que gisoo ay contrat à durée déterminée rek la ñuy yor. est-ce que gisoo ne que gox bi itam jeunes yi nee ko ñoo jàppale parce que ñu ci bari am na ñu jàng mais am na ñu ci bari ñoo xam ne que formation professionnelle bi ñu war a defuñu ko ba nga xam ne que pour état jox leen emploi itam est-ce que gisoo ne dina xaw a suuxee foofu. nañ former jeunes yi état moom moo yor boobu pouvoir formation professionnelle dafa am ministère fii Touba gi am na benn centre am na CETEF Mbacké gi am na fi benn mais dafa doyul dañoo war a former jeunes yi. ñooñu ñi ma lay limal nii am nañ formation ba pare parce que au moins jàng nañ dawal sax ba mën a dawal tey jii bu ñu indi transport bi suñ ci jéemoon dara xaw a changé tuuti yokk transport beeg yooyu ak gis nga Touba Mbacké problème transport bi fi am jox leen oto dina dootuñu taxaw fële toog fële di def yenn yi naka su du noonu am na ci ñoo xam ne nii dañoo bëgg xëy amuñu ko nga dugaat ci dëkk bi gis ku sa doom bàyyi jàng rek nga yóbbu mu defi mécanicien. ku sa doom bàyyi jàng nga yow mu def mécanicien est-ce que suñu waroon atelier mécanicien yi gis ñi nga xam ne nii gis nañ ne seen rôle du mécanique mais am na leneen lu ñu war a mën a def est-ce que suñ defoon loolu former leen du wàññeeku. Serigne waxtu bi xocc na ñu dellusiwaat ci seen parti bi ngir jeexal gis nañ am na ñu nekk yéen am na ñu nekk seen parti bi ñoo xam ne que nguur gi la ñuy liggéeyal est-ce que gisoo ne loolu moo tax que ñu bari fàq ji ba créer seen mouvement yi bopp ay kàngam nekkoon seen parti bi jóge ci ñu mel ni ay Sëñ Fallou ak ñeneen ak ñeneen jóge ci seen parti bi. man daal sëñ Fallou ba ma gisee ne jege na Macky Sall dama koo wax ba ma jàppee ne. Sëñ Fallou dafa jege Macky Sall. ba ma ko gisee laa wax bon avant muy génn PDS. sëñ Fallou yor mouvement boppam. avant sëñ Fallou di créer mouvement di génn PDS ba ma jàppee ne sëñ bii day rouler pour Macky Sall man maa ko jàppoon bañ ma invité ci ab rajo dama koo wax ouvertement nëbbu ma ko xam nga ba ma jàkkaarloo ak moom tamit conseil départemental. dama ne ko il n'est pas normal que nga yor conseil départemental ku dëkk Mbacké nekk ci di yëngutu wax naa ko keneen ku nga xam ne nii nag mu ngi ci suñu biir ci ñi demagul di rouler pour l'APR nee naa la man kenn laa ci tiite te li mu yor moom du dem mukk du ne dem naa ndax bu demee ñàkk ko. waaw kooku kan la. xam na boppam. xam nga Serigne boo nekk ci seen parti bi nekk na. yow da ngaa mel sa émission da ngaa bëgg mu commencé waat. non question bi ñu bëgg mais question bi damaa soxal parce que bu ngeen amee yéen juróomi député ci seen biir kon est-ce que yéen li ëpp ñi nekk ci pouvoir bi ñuy wax ne yéen seen bopp àndu leen seen biir wala kanangam loolu mi ngi bëgg am wala ne. ñun ànduñu joruñ juróomi député suñ biir de. ñaata député ngeen yor. ñun ñetti député lañ am. ñeneen ñi anañu. ñetti député lañ am au niveau départemental ñaari ji des. muy bokk gis-gis lañ bokk. waaw mais coalition bi rek seen coalition. déedéet ñun suñ parti la ñuy wax sama yoon nekku ci bokk gis-gis suñ parti moom mooy Pa Moustapha Diop moo nekk fii. mais yow am nga ñoo cité am na ñoo cité suñu Cheikh Abdou ne ñu ngi def liggéeyam am na ñoo cité ne ñu ngi def. waaw Cheikh Abdou député boobu dañoo nekkoon ci niveau départemental ma gis ne Cheikh Abdou moom mooy bu ma doon def mention moom laay defal mention
parce que moo dàq xaste quoi. non non pas xaste mais dafa mel ni man ni ma ko gisee dafa am assistant parlementaire dafa am ku koy assister di ko càmbaral li nga xam ne nii moom moo am moom mu yor jàngatu boppam nag ba bu ñëwee mën a wax xam li muy wax yaa ngi fàttaliku bu muy wax ak Mansour Faye mais Cheikh Abdou li mu wax foofu amul ñi jàng député jàng sax waxuñ ko fa mais noonu laa jàngate député bi mais quant à député bu ma gisul nag te woowuma réunion tamit ne ma kat man comporté waa naa nii assemblée def naa fa nangam ak nangam mënu ma laa considérer comme député bu def dara. Serigne seen député yi yaa ngi wax ay gàllankoor yoo xam ne que am na fii ci diwaanu Mbàkke. te hémicycle dégguñu député seen député yi wax ko fa est-ce que jàppoo ne que di xaar ne maire moo war a def lii toog rek est-ce que nekkutoon yoon ñu jàmbar ko fa nga xam ne que mooy assemblée nationale. pour am kon suivre assemblée nationale gis naa fa ñuy jàmbar non insécurité bi ngay wax Mbàkke ak yooyu noonu. yow dégg nga nee naa la mais wax naa la ko ci sama biir wax nee naa la insécurité bi dégguma ko fa muy ci ministre de l'intérieur bi mu ñëwee muy ci ministre des forces armées bi mu jàllee. mais yéen problème assainissement dégg naa ko fa dégg naa député jàmbat ko fa problème mu ay formation des jeunes dégg naa ñu jàmbat ko fa. mais loolu nag du loolu maire assainissement maire mën na cee kii mais am na yoo xam ne kat day paase. jiiñ ma ko maire de maire kay li ma ko jiiñ moom mooy wor gu mu wor waa Mbàkke yàlla di ko won boppam loolu dong laa ko jiiñ waa Mbàkke ne ko am teel ñu. bàyyi fi APR ak PDS mu ñëw jël lépp jébbal APR waa Mbàkke ne foqet jox waa PDS ña ko yoroo loolu de laa ko jiiñ mais jiiñ ma ko affaire emploi des jeunes de xam naa ne état sax mënta employer jeunes yëpp mais état am na pouvoir former loolu moo xam naa ko ci mais kantaa nag depuis sëñ bi gis nga kii liggéeyal APR. léegi nga xam ko mais est-ce que libre aussi. puisque xam na ne que nee na dama wax ne moom ku bëgg kuy jàppale Mbàkke mu jàppale le président mi ngi jàppale Mbàkke moo tax mu jàppale ko. ndax gis ma fi Mbàkke gii kat lu fi président jàppale waa Mbàkke nee naa la président de la république tegu fi tànkam bi mu faloo ba léegi. non président ñi koy jàppale ñu yab de moom yabuñu. ñi koy jàppale. toujours ñu naan Macky président def na fi benn usine recyclé mbalit bu nekk fële kàddu bala bassin de rétention bi ngeen defoon fële def na miiré na ko. hôpital niveau 3 bi président entamé nañ liggéey. bassin de rétention ba miiré na ko ko fa defoon Abdoulaye Wade. Abdoulaye du ma ko defoon mais président moo ko miiré. ana usine de recyclage bi ngay wax. mi ngi kàddu ballo ji. fu kàddu ballo ji nekk. mi ngi boo paasee Ndindi mi ngi foofu. ci Mbàkke la bokk. non ci Touba la bokk. mais ci département bi la bokk rek. déedéet man Mbàkke ma ñor. Mbàkke ma jar non Touba ak Mbàkke interurbain la maintenant. gis nga nag ku defarul Mbàkke xooluma leneen loo defar na nga defar Mbàkke ba ma teg sama bët defar nga Mbàkke boo defarul Mbàkke xooluma leneen loo def te Macky Sall waa Mbàkke nee naa la teg tànkam ba mu fi teg tànkam kër sëñ Cheikh Jëmb la fa ñëw référendum pour bëgg wii te de gis nga lam fa dégg dëgg ga mu fa déggee moom dootu ko dégg ci département de Mbàkke. Serigne Faye émission bi jeex na ñu ngi lay sant di la gërëm si disponibilité looy tàggoo. waaw di leen sant bu baax di leen gërëm ci opportunité bi nga xam ne nii jox ngeen ma ko ma mën a wax ak sama waa dëkk bala maa wax ak sama waa réew di leen jaajëfal di rafetlu di ñaan yàlla aussi seen groupe bi jëm ca kanam naam mi ngi dem sax macha allah parce que am na yu nga xam ne nii ñu ngi ko ciy gis lu rafet la. te yéen a ngi permettre aussi ñi nga xam ne nii war nañu mën a exprimer wu ñuy exprimer wu di waxaat rek li ma waxoon di wax ne ñi may déglu wala ñi nga xam ne ñi ngi may gis lépp luñ fi dégg te neexu leen nañ ma ko jéggal te xam ne doomu aadama rek moom mooy wax lépp lu nga xam ne nii nag rafetlu nañ ko ci du sama mën a wax wala sama mën dara yàlla moom moo ko indi rek mu génn. waaw di ñaanaat sëñ Muntaxa mu sëriñ Basiru yàlla yàggal ko fi loolu te wér ak sëriñ Cheikh Jëmu Fall di leen ñaanal taxawaay di ñaanal nag mbokk yeeg ñëpp di ñaanal suñu wayjur bu jigéen bi nga xam ne moom lañ fi dese nag yàlla yàggal ko fi lool mu am taxawaay ba njariñu njaboot gi yëpp mu gis ko di leen santaat bu baax di leen gërëm di musluwaat nag di wax auzu billahi minal Macky Sall rajimi yàlla nañu yàlla féewaleeg Macky te indil ñu Karim mu yoreel ñu réew mi
jërëjëf sëñ Mbacke Serigne Faye loolu sañ nga ko wax politicien nga jërëjëf auditeurs yi suivre seen rajo Baol Média FM 97.2 ci diwaanu Touba ak Mbacke yéen ñuy suivre ci biir réew mi ak bitim réew suñu site internet Baol Média mu nekkoon seen émission li ci penc mi ànd ak Mor Mbaye Cissé Diop ci kàddu gi ak Modou Diop ci technique bi ñu leen di sant bu baax di leen gërëm ci kóllëre gi ngeen safante ak ñun di leen wax ba temps yi incha allah jërëjëf. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer